leen baal àq te di ñaan yàlla suñu borom boole ñu jéggal dafa ñu tawfeex ak taysiir bi barakati laa ilaaha illallah barkeb Cheikh Moussa ñu ngi sant yàlla bu baax bi ñu yàlla mayaatee fekke ak wér ba ñu mën a dajewaat ci bis bi nga xam ni ci la ñuy yëkkati kalimatu laa ilaha illallah di ziyaare waa kër gi di ko jaare ci buntu Amdi Moustapha mu ziyaareel ni suñu yaay ji ak mbooleem mbokk taalibe yi nga xam ni teew nañ fi ak bépp dëkkandoo boo xam ni yaa ngi ñuy dégg ñoo ngi am yéene ak pas-pasu di la siyaare rek ginnaaw nuyoo bi ak siyaare bi nag ñoo ngi jottalante kàddu dëgg kàddu gi nga xam ni yàlla subhanahu wa taala moom moo bëgg jaam ñi dégg ko dëggal ko kàddu googu may ban kàddu mooy kàddu gi mu dénkoon yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam ca Makka kàddu googu mooy ban kàddu mooy kàddu ga nga xam ni moom la dénkoon Aadama alayhi salaam kon ilal awal wal abad ci ki yàlla bind jëkk koo yónni ak ki yàlla mujj yónni ñoom ñépp benn kàddu la leen yàlla joxoon muy laa ilaha illa allah li tax ñu wax ko nag mooy kenn ku ci nekk yaa ngi tudd laa ilaha illa allah wala yaa ngi dégg ñi di ko wax waaye laa ilaha illa allah dafa am secret bu nekk ci biir laa ilaha illa allah secret boobu nag yàlla subhanahu wa taala moo bëgg ay jaamam xam ko moo tax mu ni taarifooni qabla an taabudooni fa in lam yaarifooni fa kayfa taabudooni xam leen ma njëkk ngeen may jaamu fa in lam yaarifooni su ngeen ma xamul mu ni fa kayfa ana naka taabudooni ngeen may jaamu fa kayfa ana naka taabudooni ngeen ma bëgg a jaamoo fa in lam yaarifooni te xamu leen ma nan ngeen ma bëgg a jaamoo te xamoo leen ma lii la yàlla wax kon yàlla ci boppam moom moo bëgg jaam ñi xam ko du jaam ñi ñoo am pas-pasub rek ni ñoom ñoo bëgg a xam yàlla waaye déedéet yàlla moo bind jaam ñi ba pare ne jaam ñi xam leen ma loolu nag soo amee mooy kenn ku ci nekk am nga sas boo xam ni war na la te du la wàcc mukk sas boobu nag gën naa leer ci kàddu yàlla ci alastu bi rabbukum xaaloo balle yàlla bim amalee ruux yépp nga xam ne benn ruux magul benn ruux ci xaalam boobu nga xam ne moom la ñuy wooye aalimul arwaax muy nekkin boo xam ni nekkinu leer gese la jëmm yi sax amaguñ boobu suuf amagul boobu asamaan amagul boobu géej amagul boobu ngelaw amagul boobu garab amagul boobu mala amagul dara amagul waaye boobu fekk na lépp lu yàlla bëgg amal lépp lu yàlla bëgg bind amal na ruuxam ci jotaay boobu bi mu ko amalee nag dafa ne alastu ndax bi rabbikum duma seen borom ndax duma seen borom ñu ne ko ballee nangu nañ inna naka ñun lillahi nekk na ñel yàlla inna naka ñun lillahi nekk na ñel yàlla booba lan moo ñu xamaloon ni inna ñun lillahi nekk na ñel yàlla xam-xam kon boobu la xam-xam sosu kon gis nga xam-xam ni mu magee jàng xam ak jàng ni mu wutee ci tàqale bu leer rek yàlla dafay xamle yonent bi dafay jàngale
pour nit ñi bañ a sonn ci xalaat boobu moo tax yàlla kenn du ko jàng yàlla dañ koy xam yonent bi nag dañ koy jàng dañ koy roy ndax li tax moom la yàlla yónni pour mu séddale lan lay séddale foofii nag ñu ni ci jotaay boobu roox gi njëkk a wax ballee mooy ruuxu Seydina Muhammad aywa kon ruuxu Seydina Muhammad doogu wax ballee bi mu naan ballee dafa fekk bépp ruux bu nam ma texe mooy bépp ruux boo xam ne boo wàccee fii am jëmm ëllëg di nga delluwaat ci yàlla keroog ànd nga ak moom ne ballee ginnaaw bi mu ne ballee nag mooy lan mooy nangu nañ ni yàlla moo ñu moom yàlla ni ah ndax kon su ma leen wutalee ay jëmm yéen ruux yi ay jëmm teral leen ndax du ngeen ma fàtte ndax doomu aadama dafa baaxoo bu ko yàlla teralee rek mu fàtte te yàlla dafa wax ni su ma la teralee nag ma ko sante soo ñàkkee nag ma ñaan soo tooñee na nga tuub ma jéggal la lii la wax ñu ne ko wàcc naa naka ñun ñii lillaahi ci yàlla raajihoona la ñuy dellu su boobaa tamit ñun ñëpp ci yàlla la ñuy dellu yàlla jël ruux utal ko kër gi nag mooy jëmm ji sancal ko ci biir kër gi doyatul kër gi képp de mu moobaleel ko kër gi nan la yàlla moobalee kër gi mooy def laa jox bët ngay xool mu teg ko fa mu war a tegu mu jox la nopp ngay dégg mu teg ko fa mu war a tegu mu jox la bakkan ngay nokki mu teg ko fa mu war a tegu jox la loxo jox la tànk ak mboolem cër ci atom kon benn cër bu ci nekk loolu moo tax balaa yàlla di jox jëmm ji yoro roox gi di kër ci roox gi cër bu ci nekk dañ koo laaj ndax soo demee daaru duniyaa bi ma fàttaliku cër bi ni wa inna ilayhi raaji'uun cër bi yàlla njëkk samp ci nopp ci jëmm doomu aadama mooy noppam ngir muy dégg kàddug yàlla cër ba ca topp mooy bëtam ngir muy gis leerug yàlla cër ba ca topp mooy bakkanam ngir muy xenc ci leerug yàlla si ñëwee cër ba ca topp mooy gémmiñam ngir muy tudd yàlla cër ba ca topp mooy loxoom ngir muy jàpp ci yàlla di jëf lu yàlla gërëm cër ba ca topp mooy biiram mooy di lekk loo xam ne ci xéewale yàlla yi la ngir di ko sant yàlla ba mën a taxaw jaamu yàlla cër ba ca topp mooy tànkam ngir mu mën a dox ci siraatul mustaqim boo ko boolee muy juróom-ñaari cër boobu nag benn bu ci nekk dafa am lu mu digge woon ak boroomam mooy wa inna ilayhi raaji'uun moo tax ñu ne ëllëg yawmal xiyaam ku nekk yàlla dina laaj cër par cër li muy laaj cër yi mooy lan moo taxoon yàlla bind la tànk ci lan la doon dox nopp lan la doon dégg bët lan la doon gis lenn lu ci nekk dina teewal jëf yi lam doon yëngu ñu ne làmmiñ rek lañ dul laaj moo tax boo demee ba safara ña nekk biir safara du ñu wax kàddu bi nit ñi di waxee ndax lan dañuy kastare seen làmmiñ yi ndax li tax bañ waree wax la taxoon yàlla xotti gémmiñ waxuñu ko woon te mooy laa ilaha illallah kon mission baa ngoog mu wàcc doomu aadama ci kaw suuf jox ko jëmm ak cër lalal ko suuf si toitiral ko asamaan si fenkal jant bi ak weer weeg biddiw yi indi mala yi ak garab yi ndox mi ak ngelaw li lépp mu jagleel ko ko inna ja'alnaaka fil xalifatil ard yow nit yow yaay sama représentant teral naa la yaa ma gënal ci li ma bind lépp laqad xalaqnaa insaana fi ahsani taqwiimin summa radadnaahu asfala saafiliina yow di bind naa la ci melokaan bi gën a rafet ci mbindeef yépp waaye ci sàggan mooy ci fàtte gi ngay fàtte ci ñàkk a dégg kàddug yàlla ci ñàkk a topp ndigalal yàlla ci ñàkk a wóolu yàlla ci ñàkk a gëm yàlla asfala fu ngay delloo
saafiliina ba gën a suufe sax way suufe yi. kon nag yàlla wax nañu dayo bi ñu am fi mu ñu teg ñun kon ku fa jóge yaa ko wàcc waaye yàlla moom bind na la teral la ba noppi ci melokaan bi gën a rafet. ana lan mooy tax doomu aadama maintien dimension boobu nga xam ne moom la ko yàlla suñu borom bindee ci teraanga mooy laqad xalaqnaa insaana fi ahsani taqwiim lay tax doomu aadama maintien daraja boobu moo tax yàlla yónni yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam looloo taxoon yàlla yónni woon Isa ibnu Maryam loolu moo taxoon yàlla yónni woon Ibrahima looloo taxoon yàlla yónni woon Noohin Loot Suleymaan Daawuda ba ci Adama ñoom ñëpp lim leen yónni woon mooy su ngeen demee na ngeen jottali sama jaam ñi ne man yàlla kenn laa bu ma kenn bokkaale te nañ ma xam jaamu ma lii rek mooy mission moo tax laa ilaha illallah am ñu koy firee amul benn buur bu ñuy jaamu ko di jëriñ ñàkk gaa jaamu ko di lor illallahu ku dul yàlla. waaw loolu mooy niveau inférieur bi mooy firi bi gën a oyof pour nit ñi mën a comprendre ci niveau bu ñu toll waaye laa ilaha illallah amul malik amul abdu amul ibadat mooy dara newu fi lu dul yàlla. laa ilaha dara nekkul illaa lu dul allahu yàlla dëgg li la baat bi firi. gannaaw nag dara nekk fu lu dul moom te li fi nekk lépp jaam ñi nangu nañ ne ci yàlla la jóge te ci yàlla lay dellu kon nañu xam ni dañoo réere li fi nekk lan la fi nekkee. loolu moo tax suñu borom indi buntub xam-xam ngir lan yaa ayyuhan nafsul mutma'innat irji'i ila rabbika radiyatan mardiyatan fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. yaa ayyuhan nafsul mutma'innat yow borom bakkan bi dal irji'i dëppal nga dellu waxu la demal de dellul la wax retour defal retour kon foo jógee ngay dellu avant ngay ñëw fii ba nga nekkee foofa loo doonoon kon soo jógee fii boo delluwaatee looy doonat soo ko bëggee xam mooy xoolal glace laataa muy nekk glace lan la doonoon du ndox lan moo tax tur bi soppeeku ba mu tudd glace dafa jaar ci frigo bi wet gee tàng jër ci moteur bi di seddal wet gi sedd guyi mu def fa ak diir mu génn ñu ne ko glace ki fekkee démb lu jiitu muy nekk ndox lu jiitu muy nekk glace ne la hee lii ndox la rek nga ne ko waaye da ngaa dof lii glace la mu la ah kon nañ ko delloowaat ci ndox gis nga soo ko defaatee ci ndox diir bu gàtt rek mu nekkaat ndox kon nit avant muy jóge ci yàlla yàlla kese la woon dafa jaar ci ndey ak baay mooy frigo bi wet gu tàng gi mooy jalaaliyatul ilaahiya mooy góor wet gu sedd gi mooy jamaaliyatul ilaahiya mooy jigéen mu judd ñu ne ko nit kee ne la yàlla la te ne ko waaye yow da ngaa dof nit ngay jàkkaarloo naan ko yàlla mu ne ko waa nañ ko delloowaat ci yàlla ba xam lu muy doon nga delloowaat ko ci yàlla comme ni nga delloowoon glace gi ci ndox mi mu seeyaat doon glace doon ndox nga jël nit delloowaat ko ci yàlla muy yàlla kese moo tax allahu la yara illallah moo tax yàlla du gis lu dul yàlla léegi nag nit bu taxawee naan man damay gis yàlla jaam ñu ne kii dafa def yàlla nan lañ koy gise du bët bu rëy mooy gis yàlla xam-xam mooy gis yàlla xam-xam boobu nag moo tax yàlla defal nit xel muy tax mu mën a tàggat gaynde ba di ko élever ak gaynde ni mu ko ëppee doole xel moom du pour yar gaynde xam nga pour lan la pour fexee xam yàlla jaamu ko rek la yaa ko utiliser ci beneen sens xel moomu mooy tax nit jël xaj di ko dressé ba di ko yónni muy dem ak ñëw ci intelligence am xel moomu yar xaj taxu ko woon jóg xam yàlla jaamu ko moo taxoon xel moomu mooy tax nit di tàppal la ba lekk alali jàmbur ci lu ko lewul
taxu ko woon a jóg fexe ba xalaat xam yàlla jaamu ko moo ko tax a jóg comme xel xam-xam lay jaamoo yàlla mu ngoog bu ko defee mu doon pas-pas boo xam ni kenn ku ci nekk war na koo am muy góor muy jigéen amul joolaa amul pël amul séeréer amul tukkulóor yàlla jaamam la bind pour mu jaamu ko kon bu ko defee irji'i ila rabbika googu bu nit faatoo ñu ne ah inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kooku de dellu la ci yàlla déedéet ñi dee delluwuñ ci yàlla ñi dee dañ leen a jël si bu leen neexee dañuy dem su leen naqaree dañuy dem yàlla nag ki muy wax ci dellu mooy yaa ayyuha nafsul mutmainna nafs ki ko am mooy kiy dund yow mit borom bakkan bu dal bi irji'i dëppal nga dellu ila rabbika sa borom kooku moo dellu ci xel mu dal ak xol bu dal jéem a sàkkoo xam yàlla di ko jaamu di moytu ay tereem di topp ay ndigalam nit ñi nag tey li ñuy xool ci doomu aadama mooy jëfi saahiram rek ñu bokk cee àttee waaye bu ñu fàtte ni yàlla ma wax ni laa yansuru af'aalakum walaakinna yansuru quluubakum man yàlla àtteewu ma ci yënguti jëmm yi li nit di wax nit ñi di ko dégg li nit di def nit ñi di ko gis loolu moo gën a tuuti ci li yàlla y àtte waaye nee na walaakinna yansuru ilal jabali ñeent jàkk rek di jëm ci montagne bi na waxoon yéen ci yàlla Moussa moo tax mu ne laa yansuru af'aalakum walaakinna yansuru quluubakum waaye maa ngi xool seeni xol xol bi su baaxee lépp baax xol bi su yàqoo lépp yàqu xol bi su bonee lépp bon waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu jàngal xol su baaxee nan lay mel moo ñu jàngale xol su baaxul nan lay mel yor xaalis man koo maye ba ñëpp jot ñu ne ah kii dafa baax de day maye rek kooku baaxul de dafa tabe ndax lu mu yor mën na koo joxe dafa tabe ki am yërmande bokkut ak mbaax kooku yërmande la am waaye nag soo boolee loolu yëpp soo demee ci biir mbaax da nga ko fay fekk waaye am ci benn taxul nga am mbaax am mbaax mooy tax nga am yëpp soo amee mbaax am tabe am yërmande am lépp waaye am tabe rek taxul nga am mbaax am yërmande rek taxul nga am mbaax waaye am mbaax mooy tax nga am leen ana lan mooy mbaax mbaax mooy li nga xam ni moom la yàlla di xool ci jaamam peese ay jëfam ëllëg yowmal xiyaam mu doon lu diis ci balance am te boo ko xoolee ci àdduna matul sax garab yeneen bi jàngal ñu ni inna fi jismi mudghatun fa iza saduqa jasadu kulluhu fa iza fasada jasadu kulluhu maa huwa mudghatu wa hiya al-qalb dafa am benn lumb bu nekk ci doomu aadama su setee léppam set na su taqee léppam taq na ñu ne ko loolu mooy lan mu ne maa huwa mudghatu wa hiya al-qalb moom la ñuy tuddee xol su may mbokk xol bii nekk ci dënnu doomu aadama ndax omo da koy laal ndax njàmpe da koy laal lan mooy raxas xol liy raxas xol mooy tudd baatub laa ilaha illallah ci ndigal adduna nag tëre dina lool jàngkat yi bari nañ lool waxtaankat yi bari nañ lool waaye képp ku wax ba noppi te waxuloo jaam ñi fan lañ war a mën a teg seen tànk ba xam kan mooy seen borom jaamu ko te duñ ko bokkaale waxoo leen dëgg ndax loolu rek mooy dëgg yàlla dafa wax ne inna allaha xalaqa samawati wal ardi wa ma baynahuma bil haqq damaa bind asamaan ak suuf ak li nekk ci diggante asamaan ak suuf ci dëgg kon su fi lépp jugee ci dëgg rek lay dellu moo tax yàlla ne kullu nafsin zaiqatul mawti bakkan bu mos dund dana mos dee ay kullu man alayha fan lépp lu am dana mas a jeex kon li fi nekk yëpp day jeex ana lan moo dul jeex jëmmi yàlla ji rek moo dul jeex kon kullu man alayha fan ki dem ba àgg ci yàlla ba gisatul dara lu dul yàlla kooku rek moo mën a dëggal kullu man alayha fan ndax lu tax lépp lu amoon jeex na tàkk jëmmi yàlla ji des fi parce que lu tax
yàlla amul dafa nekk gi mu nekk nag moo tax mu amal li fi ne ndax lépp lu am dina fi mës a jóge te yàlla du fi jóge kon amul waaye nekkam gi dafa sax loolu nag déggin la laaj nekkam gi dafa sax mi ngi mel ni nga dem ci bitig bi ne ko am nga ceeb mu ni la waaw suba nga demaat ne ko am nga ceeb mu ni jeex na lu am day jeex waaw kon mu doon itti ak pas-pas bu rëy boo xam ni jaam ñi war nañ cee bàyyi xel bu baax ñu ne kon ndax lii yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi na ko wala indiwu ko alxuraan indi na ko wala indiwu ko kilifa yi indi nañ ko ci Cheikh Ahmad Tidiane wala Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ba ci Cheikh Abdou Khadir Jilani kenn ci ñoom ku ci nekk rek wax na ci wax joo xam ni ki la gëm te sopp la war naa mën a tax mu def itti ak pas-pas ngir jéem a xam loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla def na ko inaa fatahnaa laka fathan mubiinan li yaxfira laka llaahu maa taqaddama min zanbika wa maa ta'axxara inaa naka nun yàlla fatahnaa danañu ubbi laka yow Muhammad fathan ak ubbi mubiinan gu biir danañ la ubbi xamal la xam gu leer lu tax ñu koy xamal mu ne ko li yaxfira laka llaahu maa taqaddama min zanbika wa maa ta'axxara ngir ñu jéggal la sa bàkkaar yi jëkk yi te dootu la am bàkkaar ana ban bàkkaar la jàngkat yu bari nañ de koo ci laaj ban bàkkaar la yàlla jéggal Muhammad xamu ko ndax li tax lu bàkkaaru shariatu bàkkaaru aqiqatu la te ku xamul yàlla mënoo koo xam bàkkaaru aqiqa boobu nag ñépp amel nañ ko yàlla ñépp ku judd rek am ndey am baay amel nga ko yàlla muy bàkkaar boo xam ni kenn ku ci nekk war naa dellu amaat fatxu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam amee fatxu ci yàlla yàlla bi mu xamalee yonent bi yàlla bi mu xamalee yonent bi boppam ba nag daf ne ko faxalam nag gannaaw xam nga kon dellul di xam annahu naka moom laa ilaha illallah mii nga xam ne mooy xam le yàlla wastaxfir ñu jéggal la li zanbika say bàkkaar xamal laa ilaha illallah ñu jéggal la say bàkkaar te kàddu googu mi ngi nekk ci suuratu Muhammad ci alquran lil mu'minina yaa jullit yu góor yi wal mu'minaati ak jullit yu jigéen yi ku ci xam laa ilaha illallah ñu jéggal la say bàkkaar ñu ne kon nan la ñuy xamee laa ilaha illallah mooy ñu xam ne laa ilaha illallah amul benn buur bu dul yàlla tudd ko gëm ko nii ci sa xol déedéet laa ilaha illallah dafa am tur ñu koy tudd muy laa ilaha illallah dafa am jëmmam jooju la ñuy wax ni boo jëloon àddina ak li ci biiram teg ko ci balance jël laa ilaha illallah boobu teg ko ci balance laa ilaha illallah boobu moo ëpp doole àdduna ak àllaaxira kon loola jëmmi laa ilaha illallah laa ilaha illallah dafa am melaw laa ilaha illallah mooy tax nga mën a ràññee guddi gi ak bëccëg gi góor gi ak jigéen gi ki baax ak ki bon ki leer ak ki lëndëm ki dund ak ki dee loolu melaw laa ilaha illallah waaye laa ilaha illallah dafa am feeñuwaay yi feeñuwaay bi mooy dafa am koo xam ne laa ilaha illallah da koo feeñoo ci Muhammad ibnu Abdullahi ca Makka kii laa ilaha illallah feeñoo ko ci Cheikh Ahmadou Bamba kii laa ilaha illallah feeñoo ko ci Cheikh Ahmad Tidiane kii laa ilaha illallah feeñoo ko ci Cheikh Abdou Khadir Jilani kii laa ilaha illallah feeñoo ko ci Cheikh Moussa Cissé Ndiambe borom daaru kon ay feeñuwaay lay am waaye benn laa ilaha illallah bi rek mi ngi mel ni benn piis nga dugal ko ci 45 portable bii bu weex bii bu ñuul bii bu bula bii bu jaune foo ko dugal soo composé boo defee ok mu sori foofa kon du téléphone yi piis ba la ak numéro ba ñu identifier kon nit ku nekk dafa war a identifier wu ci boroomam nan lay def ba identifier wu ci boroomam mooy aslamtu nafsi lillahi rabbil alamin may wut nitu yàlla nga def ko sa wasila ngir lan li nga xam ne moom nga judduwaale woon bala yàlla bindee nga egsi ñëpp say loxo ñu ne lii lan la ñu ne liir yàq nañ tur ba du liir leer la olof mooy yàq tur bi amul tur de ba mu am juróom-ñaari fan ñu àbb turu jàmbur ñëw jox ko ana bosam yàlla mi ko bindal na ko turam tur boobee nag
moom lañu xijaab ci laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi laa ilaha illallah mooy turu ruuxam muhammad mooy turu jëmmam imam buy tudd doom tiim doom ji te gisoo tur bi ko yàlla tudde am nga problème da nga gumba kon ñu ni imam liir baa ngi leetar bu yàlla bind la kat yónnee ñu ko imam liiral ñu jël leetar bi jox imam liir xool allahu akbar ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammad rasulullah loolu nga wax noonu dañ cee war a teg sa bët xam ni mu nekk ci liir bi nan la laa ilaha illa allah nekk ci liir bi xam nan la muhammad rasulullah nekk ci liir bi nga tifli ci nopp bi liqaam noddu tifli ci nopp bi su may mbokk xam nañ ne àdduna fii kii taxawal julli rek la ñuy lekkaamal di ko noddal kon liir bi bu mu juddoo lekkaamal nañ ko noddal nañ ko kon leen des ci dundam yépp ak julli la su tëddee daaw day julli suy toog day julli suy raam day julli suy taxaw day julli suy dox day julli suy wax day julli moo tax bu demee ba faatu buñ koy jullee dootuñu lekkaam dootuñu noddu parce que lekkaam moom nañ bi mu juddoo noddoon nañ bi mu juddoo moo tax Cheikh Ibrahima Fall mos naa fekk ngénte ñu tudd doom ji ba pare rek am ko sarxolle Cheikh Ibrahima ne kooku ñàkk na kersa de doom ab dëj ñes ci sarxolle ñu ne ko dét sëñ bi li ngénte la de mu ni déedéet dëj la daa tàmbali te eggagut waaw dafa tàmbali te eggagut fii lañ lekkaame waaye ci jullee ga foofu la yeggee moo tax su boobaa dañuy taxaw rek kàbbar amul sëgg de amul sigi de amul rokkoo amul sujjóot amul taaya julleeg néew parce que lu tax bi mu nekkee liir daa sujjóotoon ci tëdd la jëkkee bi mu jógee ci tëdd ci jàngu toog la jëkkee bi mu jógee ci toog ci raam la ci teg bi mu jógee ci raam ci taxaw la ci teg bu mu jógee ci taxaw cokor bi mu cokoree dox bi mu doxee wax jeex na mouvement boobu moo nekk ci julli mooy julli kàbbar ngay def sëgg rukkoo sujjóot toog taaya mu jeex te bi ngay taaya yaa ngi naan attahiyaatu lillah azakiyatu lillah attayibaatu salawaatu lillah kan la borom taxawaay bu rafet bi ngay wax nga ne lillaahi borom feeñ waay bu rafet bi nga ne lillaahi borom melo bu rafet bi nga ne lillaahi ba borom melo bi ne la asalaamu alayka ayyuhan nabi ñu ni boobu yàlla moo wax yonent yàlla Muhammad ne ko asalaamu alayka ayyuhan nabi boobu sa ruux xaalam moo doon jokkoo sa maqaam kon julli lu doy waar la moo tax xam-xam moo koy def yëg-yëg moo koy def àgg ci yàlla moo koy def lii nag su fekkee manqué na ci dundu doomu aadama nan la ñuy mën a jaamu yàlla lii nag moo tax ñu ne yàlla yi ay dof lañ waaye suñ dof gii de moom la yàlla gërëm te ku doful suñ dof gii bis dina ñëw di nga ko bëgg a dof wallahi la si laa ilaha illa huwa kon ñaanuñu yàlla wér ci dof gi nag waaye nag nit ñi ñoom ñun jàpp ne ay nit lañ waaw nañ ñu def ni ñuy def dof yi dof dañ koy nax wala ñu gëmloo ko lu dul dëgg mu nangu ko waaye dof boo xam ne moom mooy faj nit yi te lii dof mooy dangaa toll fu ma tollul may yëg loo yëgul nga gis loo gisul ma nekk dof ci yow nga nekk dof ci man ndax ni ngay xoole dof bi naan ko dangaa dof noonu la la dof bi di xoole naan la yow dangaa dof parce que lu tax pourquoi moom fi mu nekk yow nekkoo fi kon dof amul ay tolluwaay la rek te lenn lu ci nekk yàlla daf ciy jàngale li am solo mooy àdduna gii ñu nekk amul lenn lu fi jëriñ jaamu yàlla lu dul xam yàlla ak jaamu ko fo mi bari na lool caaxaan yi bari na lool tàppale yi bari na lool tayal gi bari na lool ku ci nekk yaa ngi mbubboo sam xel jàpp ne lii moo lay jëriñ gis nga jaamu yàlla xel ak xol ak jëf moo koy def su ci génnee dara desatu ci te sëriñ bi bu doon xut bu samaan sax yow ngay taalibe bi am ko mënu laa jëriñ te jëfaloo ko
mënu laa lor te tooñoo ko lii mooy li am. kon samay mbokk ñu ngi leen di ndokkeel bés bii da ko waral benn jaam la boo xam ne yàlla sunu borom da koo dolli ci ndolleelam yi muy Amdy Moustapha ak soxnaam yàlla wërsëgaleel leen leer ci dogalam ak coobareem te tout tànk kat leer ni mu ñëwee noo ko terale rek bon la ko barke boobu di toppee ñun nag la ñuy jàppe nit ak fi ñuy xoolee nit dafa jéggi fi nit ñi di xoolee nit nit ñi ñoom seen gis yépp ci jëmm yi lay am ñun nag suñu gis ci nit ñi lay def ndax mooy doon dëgg gi kon su may mbokk da ngeen xam ni dëgg yàlla feeñ na ci seen biir ñeen ñépp nag imaam ak nahim ak chef de quartier ak coxeur ak ñépp a ci yam amul kenn koo xam ne wax jii ma lay wax amoo ci wàll ok am nga ci wàll fii ak yaa ngi judd te xamuloo yàlla xam yàlla war na la ndax lu tax képp ku dugg ci biir bàmmeel dinañ la laaj ay numaa rabbuka ñu ne kan moo lay laaj mu ne Munkar ak Nakiir waaw léegi kan mooy Munkar kan mooy Nakiir koo ko ci wax xamu ko te ñu ngi koy jàngale di wax nii rek yam ci tuur yi rek di ci tiital nit ñi xam-xam ñëwul pour tiitalaate xam-xam dafa ñëw pour yee xel yi ubbi xol yi def ci leer ak yàlla mooy ki xamul kenn te kenn xamu ko kooku mooy Munkar ak Nakiir bi xamul kenn ki moom kenn xamul te buñ ñëwee liñ lay njëkk a laaj duñ la laaj julli liñ lay njëkk a laaj du woor liñ lay njëkk a laaj du asaka liñ lay njëkk a laaj du aj Makka liñ lay njëkk a laaj mooy aynumaa rabbuka kan mooy sa borom. parce que lu tax yàlla ma wax ci alquran ne wa maa umiru illa li ya'budu llaha muxlisiina lahu diina digaluma leen lu dul ngeen jaamu yàlla waaye ci jaamu ko sell waaw ki la digal nag moom lañ lay njëkk a laaj avant tout balaa lim la digal julli dañ la kaa digal bala ñu laa laaj julli ñu laaj la ki la digal julli ba pare noo def ak moom société boo ca demee da ngay fexe am accès ci directeur bi mu signé la contrat bu ëllëgee soo amee jafe-jafe ci société bi directeur bi mooy régler loolu mais bu fekkee xamoo directeur bi signé la contrat nga liggéey bu weer dee kan moo lay fay doo fayeeku da nga sonn lool moo tax yàlla wax ne la qad xalaqnaa insaana fii kabadin doomu aadama dama koo bind ci coono su baaxee sonn su bonee sonn kon sonn rek kon li am solo mooy nit na sonn ci lu koy jëriñ ndax coono mënut a ñàkk àdduna gi nag coono gi ci nekk kenn mënu koo jeexal ndax foo tàmbalee am na ku fa yemoon te fépp fooy yem am na ku fay tàmbalee te doo fi am lu nit musta am doo fi xam lu nit musta xam doo fi mel lu nit musta mel lan moo ko fi jar àddina ngi noonu lépp lu waa dund ñiy dund ci kaw suuf lépp lu ñu yor ci ñu dee ñi lañ ko jële jox leen ñiy dund ci kaw suuf liñ yor ci loxol ñi dee la jóge nañ xam loolu te dinañ mas a jógewaat ci suñu loxo ñu doon ñi dee ñu nekkaat ci ñenn ñuy dund ci kaw suuf loolu nañ ko xam bu baax kon amul lenn lu fi sax loo xam ni war naa tax jaam fàtteel boroomam nañ fàttali ko yàlla boo ko waxee mu ni nañ daw julli ci julli baax na waaye kañ lay baax julli ñu ko man dafa bariwut ndax dañ ne la booy julli sa xel génn julli gi baaxatul ndax yàlla génn na julli gi waaye koo xamul noo koy xalaate kon war nañ gëm ne yàlla dañ koy xam parce que booy xalaat da ngay xalaat li nga xam loolu mooy dëkk gis nga nit yow li ma def ci sama poos mënoo koo xam parce que eggoo ci gisoo ko kon nit ki da ngay xam li nga xam ne àgg nga ci làmb ko daj ko wala nga jëflanteeg moom lii mooy li wér lu ko may rek julli ga baaxul te loolu it alxuraan moo indi wax ko alxuraan dafa wax ni innal munaafiqiina yuxaadi'uuna Allaaha wa huwa xaadi'uhum fa izaa qaamoo inda salaati qaamoo kussalan yuraaquuna naas wala yaskuruuna Allaaha illaa qaliilan muzabzabiina bayna zaalika
laa ilaha ulaa'i wa laa ilaha ulaa'i wa lam yudillaha falam tajid lahu sabila mu ne inal munafiqina naka naafiq yëpp yuqaadi'uuna allaha nee na man la ñuy wor nee nañ man la ñuy wor man yàlla waaye wa huwa naka ñoom xaadi'uhum wor yi ci seen kaw lay dellu lu tax mu ne fa iza qaamoo inna salaati waxtu bu ñu taxawalee julli qaamoo xussala seen xel du nekk ci yàlla wala yaskuruuna duñu xalaat allah yàlla ilaa qalilan lu néew sax duñ ko xalaat yàlla donte tuuti na duñ ko xalaat yàlla yuzabzadiina bayna zalika ñu nekk ci diggante programme bi sama marchandise mi nekk marché sama commande tissu yi ñëwagul banque bi ma war a verser ji nangam putti putti yuzabzadiina bayna zalika xel bi di dem fii di dem fii di dem fii te yow ngeen yaa ngi julli ñooñi nag yàlla nee na laa ilaha ulaa'i bokkuñ ci ñii wa laa ilaha ulaa'i te bokkuñ ci ñële ñu ne ko kon nag lay seen fay mu ne falam yuddillaaha seen taxawaay ci yàlla falam yuddillaaha seen fay ci yàlla falam tajid lahu sabila mooy taxaw bi nga xam ne taxaw nañ ko te buñ ko deful ñu ne leen yéen du ngeen julli ay yéefar ngeen ñu ne kon kooku nan lañ koy tuddee mu ne kooku du yéefar du jullit kooku mooy naafiq moo tax inal munaafiqiina la wax yuxaadi'uuna llaah naafiq yi foofu la ñuy làqatoo ci julli gi loolu nag buñ ko waxee tekkiwuñ ni julli moo baaxul mais ni ñuy jullee moo baaxul lu tax ni ñuy jullee baaxul parce que li koy baaxal dañ koo bàyyi ginnaaw ba pare bëgg a def lu baax lii mooy problème bi nga ne da ngay tabax kër te yow doo def fondation mi ngi mel ne nga ne da ngay julli te doo liqaam allahu akbar ashhadu an laa ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah nga soog a sànni loxo allahu akbar ñu ne la taxawaay bi nga taxaw kàbbar yëkkate sa ñaari loxo lan lay signifier nga ne xaw ma ko nga sëgg ne allahu akbar jàpp sa ñaari bëti oom ñu ne la sëgg bi nga sëgg lan lay signifier nga ne xaw ma ko nga rukkoo def kat appi jël sa jëbi sëpp ko ci suuf ñu ne la sëgg gi nga sëgg su jël ci suuf lañ lay signifier nga ne xaw ma ko nga toog di taaye sànni sa baaraam bii ñu ne la lan lay signifier nga ne xaw ma ko nga pare ne asalaamaaleykum ñu ne la kan ngay wax asalaamaaleykum nga ne xaw ma ko léegi yow lan nga xam ci julli lan kooku xamul dara ci julli waxuma boo taxawee li ngay wax laajuma la ko waxuma la subhaana rabbiyal aziim bi ngay wax laajuma la ko loolu cëru làmmiñ la julli du làmmiñ kese lu tax taxawaay bi lu tax sëgg bi lu tax rukkoo bi lu tax taaye bi lu tax sujjóot bi loolu du ay wax ni làmmiñ di waxee noonu la cër di waxee noonu la jëmm ji waxee wala dañoo weddi ni cër yi duñu wax lu tax yàlla ne kenn ku ci nekk dana laaj sa cër lu mu doon jëf ci kaw suuf loxo lu mu doon def bët lu mu doon xool nopp lu mu doon dégg kon cër day wax kon li cër yi wax lan la ku munta jàkkaarloog yàlla di xam kàddoom munoo xam ne cër di wax parce que cër yi kàddu ruuxiyatu la ñuy wax ci péeb yàlla bi la ñuy dégg seen i kàddu lii am fi rek di dëgg ñu ne mukk du fi amee munta ne billaahi wallaahi wa tallaahi yàlla ku ko xamul ba dee yërmandeem yaatu na de waaye safara yay na la lii moo fi ne jaam ñi nag luñ teg mbaax ak mbon dafa jar a leeral soo gisee sama genre yi sagare bay bëgg a dee tilim ñuul kukk mel ni dof nga ni kii daa bon yow yaay baaxal wala yow yaay bonoon yow yaa nekk ci xolam wala yow yaay àtte xolam àttekat bi kenn la te mooy yàlla te yàlla li ko gënal ci kaw suuf mooy laa ilaha illallah kon nañu góorgóorlu ci laa ilaha illallah waxuma rek tarbiya naa xam na laa ilaha illallah toog luñ la wax nga xalaat ko ci sa xel jàpp ne noonu fa la yam déedéet xam ni ngay bayee xam ni taw na gis yoonu tool bi te bayoo du tax nga récolter dara nit li ngay am sa digganteeg sa borom sa itteeg sa pas-pas moo la koy may kon li war a xaam yi ci biir pay bi loolu moo war góor yàlla yi ci biir pay bi xaam yi dem xam yàlla moo leen war góor yàlla yi jaamu yàlla moo leen war kon nañ góorgóorlu bu baax a baax a baax kenn ku ci nekk ki ngay wax dëgg moom it am na dëgg bu mu la mën a wax yow ndax li tax dangaa dëgmal loo xam ne du jeex te mënoo koo jeexal te saa su nekkee am na li la ca war
kon am na dëgg bu lay xaare yow miy wax nit ñi dëgg kon dëgg moom dafa ñëw pour ñëpp kon samay mbokk laa ilaha illallah bi ñuy dégg ñu di ko tudd nëbbutu wuñ di ko wax làqatu wuñ di ko wax amul choix ci kiñ koy wax ak kuñ ko dul wax ba ñu ñëw tamit ku ñu ci laaj te ku ñu ci laaj insha allah dinañ la tontu lii rek moo waraloon kàddu yi dafa di nit soo nekkee ak moom muy dem ci yow di ñëw te nit ñi xamul li tax muy dem ci yow di ñëw dafay rafet bis nga toog ci biir bokkam seede ko lii mooy dëgg gi Cheikh Mamadou amul lenn lu muy xam ne lu dul lii amul lenn lu muy dund lu dul lii amul lenn lu muy joxe lu dul lii kon nag su may mbokk ñu ngi yamale kàddu yi foofu di wax ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yàlla yàlla defal ñëpp jàmm yàlla yàlla defal ñëpp wér yàlla yàlla defal ñëpp wérle yàlla yàlla defal ñëpp sutura yàlla yàlla defal ñëpp teraanga bi barakati laa ilaha illallah ñu ngi baalu àq ñëpp di baalu àq ñëpp di ñaan suñu borom boole ñu jégal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf alhamdulilah ñu ngi leen di siyaare waat bu baax yaay booy ñu ngi leen di siyaare damaa bëgg nag balaa ngeen a jógee fii mu wax ngeen wax kii jël daayira parce que day tàmbali wër toog leen bu kenn dem te waxu leen ma kii jël daayira